عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا منك اكتب بي والمسلمين من انا عليك اجل عاجلا بشي محمد حتى كما يشي جوعي ورحمة الله ازور مدير بسم الله كسمع والآدي والحب بها مشاركين لي رب مشكورا أجب سالي بسم من حسنة محمد ووظف لي فاقا بنا سبحانه وتعالى يا رحمة محمد آمين سبحانه وتعالى شعر يب قمنا Modou am na ku doon laaj ci biir waxtaan woowee ñu kan ne bu digg sax boppam leeral xanaa bu ko ci mën a jëriñu tudd ca waaw ba wax ne kuy wuruj mën ngaa dem ci lasaar waaw xam naa am na définition lasaar kon moom tax leeral waaw boo demee ci ca téere Cheikh Saruux ba xawaay du tasawuf ma ngi cay ragalloo gaa yi doog a jóg ci tasawuf di leer ci kutub bi al imaam al Buni yi kitaabu al imaam al Buni ndax am na ay lënt yoo xamante ne kon ma nga ca kon ci mbirum saar ni nga xam ne noonu lañuy jaxasoo ak jinne yi waa istixdaamu jinni boo demee ca Ibnu Taymiyya rahimahullah ne soo xam ne ci masaayix ñu loo xam ne daanañ istixdaamu jinni ci lu baax waaye dafa am benn istixdaamu jinni boo xam ne tey boo dee istixdaamu jinni muy affaire yi ak yooyu ñoom da ngeen di sartante nga liggéeyal leen ci lu bon ñu liggéeyal la ci la nga bëgg ñu lay jëfloo ci yoo xam ne dafa xaram ñu lay sobeek ak yu xaram ñàkk jaamu yàlla ak bokkaale ay mbir yu bari yoo xam ne dañ koy kii loola nga xam ne sax boo demee ci pisaal ci téere yi tuux yi am na ci istixdaamu iblis nga gis am na ci ay yoo xam ne danaa la bala nga ko amali bi soo koy def ay jigéen ak i góor ñooy teew foofa naan sàngara di jaxasoo loola mooy tax ci amali ba man na am na ci yoo xam ne dañuy boole alxuraan ak tur jinne noppi sax naa la nag moom moytu ko ndax loolu maanaam nag kifar la waaw nga xamante te ne moom am na ci turux yoo xam ne loo gën a taq mu gën a baax loo gën a taq maanaam mu gën la joxe résultat loolu kuy di tuux yi maanaam téere bi moo demoon ci Cheikhul Kahan wala Cheikhul Ahmar ak xarit ma ak téere yi tux yi rek moom boo ci dugg da nga dem ci yoo xam ne ak njabar mën nga ko tuddee njabar ngir bon gi njabar moom bu ñu ko tuddee rek moom définition bi moom mooy lu bon bu dee nag dañoo wax nag ne lasaar moom daa boole dafa am wàll gu bon am wàll gu baax léegi ki nag ku koy def boo yeexee mën ngaa dem dugg ca wàllu go bon nga te doo ko yëg mën naa am wala nga yëg koy muy sa intérêt waaw nga xamante ne kon nga xam ne nekkoon bu dee tey dañoo wax ne lasaar moom am na ay tur yàlla ak yooyu ak nangam yoo xam ne dañ koy jëfandikoo yoo xam ne moom ci ay am na ay trox yu baax yooyu moom dara nekku ci ndax misaal rek am na ko masan iblis ay doomam yu jigéen juróom-ñeent la seen bëkk néeg ba tur si sangam la boo ko liggéeyee woo ko liggéey ko ay bis mu andi la doom ya nga tànnal ku la ci neex nga tànn ko nga séeg moom boo séeg moom loo bëgg am ko
am na ci ay istixdaamaat yoo xam ne dina yàlla istixdaam bi kéefar la istixdaam bi islam la ay yaatu yooyu nga xam ne nag moo am yu bon yooyu lay tuddee yi nga xam ne ku ci dugg moom ku bëgg a wóor ji moom nga caa dugg xam ne moom da ngay mbubboo islam ba noppi te ak kéefar moo ne ci biir ci tënk loolu kon yaakaar naa mu doon amoon na ko laay yàgg ci benn émission bi nga xam ne yàgg na daaw la ko daaw yëg te nga wax ma ci loolu am solo ne xam naa ne kooku dara topp waaye amoon na waxtaan yoo xam ne dara naa sëñ bi maanaam dafay soog a topp maanaam boobu yooyu kon yàggoon na waaw kay kon loolu la ci jiitu rek ndax xam nga gars yi ko sama